màgg bis bu mag a mag ci fii nga xamante ne nii mooy Thiaroye-sur-Mer ñu fekk fi ki nga xamante ne nii mooy Ismaïla Mbaye borom nawle dafa fort muy ngénte tey li nga xamante ne nii mooy doomam bu njëkk bi mu njëkk a gis di doomam bu jigéen déjà dañ koy nuyu ba pare salaamaaleykum Ismaïla. maaleykum salaam. ñu ngi lay ndokkeel. waaw ñu ngi lay ndokk sa wàll yow tam waaw ñu ngi lay ndokk sa wàll di nuyu réew mi yëpp di nuyu bokki internet yi yëpp di sant yàlla bu baax. macha allah alors tey nekk sa bis boo xamante ne nii bis bu mag la doo ko fàtte mukk ndax sa taaw ngay ngénte muy sa taaw bu jigéen lan ngay yëg d'abord. xanaa kontaan ndax taaw dafa neex waaw dafa neex lool kontaan lool sama xol sedd guy nag waaw ma santat yàlla bu baax a baax ndax am na ñoo xam ni bi ñu juddoo màgg rek tuuti rek avant ñuy am jabar suñu borom jël la leen am na ñoo xam ni bi ñu juddoo ba takk soxna seen soxna wannu lool avant seen doom di judd suñu borom jël na leen am ñoo xam ni takk nañu soxna ba seen doom wannu lool doom ji judd indaalewul bakkan yooyu yëpp nag sama soxna am doom ji di jigéen muy sama taaw macha allah ma gént ko ngeen ñëw ci xanaa sant yàlla ba pare boole ko xol bu sedd guy nag di sant yàlla bu baax a baax. macha allah dañuy gis en général ku am doom bu njëkk da ngay xool booy xool ci sa famille ki la gën a jege mais wala koo xamante ne nii sa deret la nga tuddee ko tey ñu gis ni da nga ko tuddee ki nga xamante ne nii mooy Alsaan jabaru Alsaan Mbaye ñu bëggoon xam ban relation nga am ak Alsaan ba tuddee ko jabaram ji. yow yaa ko wax yaani da ngay gën a xool ki nga xam ni sa deret la moo la gën a jege nga tuddee ko aw ma lu ma gën a jege maane mooy sama deret bi mooy sama moom ñaari maam yi bokk ndey ak baay loolu deret mën naa yow loolu deret mën naa passé foofu deret mënut a passé foofu yaa ko wax de ki ma gën a jege laa ko tuddee maane aw ma lu ma gën a jege maane nag waaw. mais dañoo gis nga choisir jabaram xam nga tey mën nga am relation ak ki nga xamante ne nii mooy jëkkëram muy ki nga xam ne mooy kii Mbaye Alsaan Mbaye mais jabaram nga bañ ko tuddee doon xaar peut-être nga am doom bu góor tuddee ko jabar ji tam même relation nga am ak moom bu baax. waaw jabar ji kooku du sunu jabar du sunu mag yaay la maane yaay la kooku sunu yaay la ñun Alsaan mooy sunu baay ndax lu doom di defal lu baay di defal doom rek defal nañu ko kon maane yaay la waaw looloo tax amoo droit tuddee sa doom sa yaay loolu la maane yaay. d'accord ñu gis Mame Ndiaye Savon ñëw fi indi fi teraangam bu doy waar moom tamit macha allah ne dina ñëwaat nañ ko xaar ci ngoon si moom tamit boo ñu mënee ñëwal ci moom par rapport ak relation bi nga am ak moom ba tax mu def déplacement ak dérangement parce que gis nañ ni récemment nii dafa ñàkk ki nga xamante ne ni mooy maamam bu jigéen ba tax na gisuñu ko ci benn xew ndax moom moo ko wax dafa am dëj. waaw li waral loolu mooy sama relation ak maam yàgg na damay dégganteeg moom di waxtaan ak moom ci lu bari bis bu yàlla sàkk ñu déggante nag umpante wuñ ci dara muy sama xarit nag di jigéen ju baax di jigéen ju am jom di jigéen ju bari valeur di jigéen ju am personnalité luñ ko mën a waxal daal liggéeykat la xam naa ko ndax nit bala nga koo xam dëgg ngeen diggaale baa ngeen diggaloo baa ngeen roofoo te bu ci nekk def naa ko ak moom kon nit ku baax la nit ku gore la muy sama xarit bu yàgg xëy na nag nit ñi sénégalais yi dañ koy door a xam sama diggante man ak moom mais sama xarit la kooku mënuma bis ganaar sax su ma koy ren dina ñëw toog. kon bokkoo ci ñi ñuy wax naan ñi mu amal relation ñu bari day jotee ak ñoom ba pare doog a sekk ak ñoom jàmm. déedéet maam ku mu joteel yaa ko tooñ dama koo xam moo tax dama koo xam maam gënu maa naqari deret ndax nit ku am looy bañ te am personnalité am nga looy bañ gënu maa naqari deret waaye dafa am lu muy bañ rek. day bañkat di liggéeykat nag waaw loo ko mën a waxal ak lu mën a doon 8 heures du ko fekk ci kaw lal mu takk ndiggam gore lool man lu baax man teraanga teral ndeyam teral aw famem teral askanam lu ko waay mën a waxal liggéeykat la te bis bu yàlla sàkk ngeen teg ci seen bët ki liggéey rek ngeen ko xam saa bu ngeen ko gisee muy direct yaa ngi dégg mi ngi toog ci palaasam bi di jaay ay diwam kon loo koy waxal mënuma ko waxal leneen lu lool
nawle dafa fort bi laay ñëw tuuti parce que ñi ngi ko xam je ne sais pas yow nga daan ko wax bu yàgg mais ñun ñi ngi ko xam ci li nga xamante ne moo nekkoon ngénte Wally bu mujj bi mu tuddee yaayam ngay ciy wax nawle dafa fort Wally Seck itam da nga am ak moom relation yu baax. relation yu particulière sama xarita maa ngi Modou Mbaye male suñu xaritu benn bakkan la Wally Ballago Seck Sali Bigué mi nga maa ngi koy nuyu bu baax mi ngi ñuy toog tabaski bi passé bi mu ñuy jox xar maag Sali Bigué ak Modou Mbaye mii la ko joxandoo tudd mii daanaka def na lépp joxe na xar joxe na xaalis. xanaa moo tax demoo leen fële ci 7 décembre. ñun waaj nan dagg nañu bee def nañu réservation hôtel ci sodi bi ci guddi gi la madame ni biiram day métti ma yóbbu ko clinique mu am doom taaw bu jigéen nag neex Wally ni ma yéene ba yegg na. am na nag ñu doon wax ci suuf ne Wally dafa am ñoo xamante ne da leen seppi jëndalu leen billet def exprès pour ban leen a jënd parce que am na ñu génn di kaas. ñu foogoon ni yéen ñii ci ngeen bokk ku mel ni yow parce que question bi yow la ak ki nga xamante ne mooy Modou Mbaye. loolu kenn waxu ko yaa ko wax. non dama ko dégg. déedéet kenn waxu ko yaa ko wax yow bi avion du dara di pour dem Paris loolu dara di bi avion du dara hôtel it macha allah am déet li ñu tee dem kay xam nga ko mooy ngénte bi te Paris suba la loolu la loolu kenn waxu ko yow rek yaa ko wax. waaye waxuma ko de sa am di jàmm yi la fekk si sa nawle yi sax laay wax yi la fekk si sànq ba tey ñu ngi la gis ku fi dugg si muy Girif ak ku mu mënti doon nga wax ci ñoom lu bien ñoom tamit ban relation nga am ak ñoom. xanaa yéene xam nga ñu ay nit ñu baax rek sama xarit yëpp a baax ñëpp a baax gis nga Sénégal ku bon néew fi man kon boog musuma daje ku bon musuma wax ak ku bon kon boog lu may wax kon dama naan ñëpp a baax rek réew mi ñëpp a baax ñëpp a bëgg lu baax ñëpp a gore réew mi kuy wax lu bon baax kuy dox lu baax yaa ngi dégg néew fi ñoom nag noonu rek la nu mel Girif mi day suñu xarit bëgg lu lool nit ku baax ku yàlla baaxal ndax defe naa ni kat bët dina xool lu neexul boroom loxo léeg-léeg mu laal lu neexul boroom bakkan léeg-léeg mu xeeñtu lu neexul boroom làmmiñ sax léeg-léeg mu wax dara ba pare di ko réccu waaye tànk fu mu dem neex na boroom te Caaroy daa sori fii dafa ruqee xam nga lu ma si jubloo pour bëgg a xam samay nit moo tax ma def ko fu ruqe fii walla macha allah ñu xaar lan ci kanam par rapport ak yeneen invité yoo xamante ne nii vraiment sekk nga ak ñoom say nawle lañ ku ne xaar ñëpp dem nañ itam bul fàtte fee de France de moo xaaral ku ne loolu laa la mën a wax fu ne comme kan nga ma mën a wax koo xamante ni instant yi ndax dañuy dugal léegi gaa yëpp dinañu escorte ci xaar dama ni la xaaral ku ne duma ne la nag diw ak diw ak diw ak diw ndox bu boobaa day booba wóoluwuma sama bopp di nga jaar ak moom foo xam ne yaa ngi dégg bu tàppee boo nee ko allo damay sama soxna dafa am doom mbaa mu tàppe TikTok bi tabarkàlla séen na ngay ngénte nga toog jël micro di yow naan diw de dama koy xaar mu ñëw nga woote boobu mu koy dóor a jug kon jaraloo ko woote ba boo tax mu dikk boo wóoloo sa bopp rek neel teg toog déglu xaaral ku ne dina ñëw loolu laa la mën a wax. d'accord mais yéen da ngeen di wax en général géwël yi surtout fan yu mujj yi da ngeen di wax fu ñu leen woowul doo leen fa dem mais itam boo dee xaar ku nekk te yëkkati woo sa téléphone woo leen directement est-ce que dinañ mën a xaar ku nekk. bien sûr fii ku fi ñëw maa la woo waaw fii ku fi ñëw man maa la woo am na samay nitu bopp yoo xam ne duñ koy dégg ñëw am na samay nitu bopp yoo xam ne si ni yu nekk ba Amérique ñu nekk ba Asie ñu nekk ba France dañ koy gis ci TikTok bi rek yaa ngi dégg yónnee ma lu bari wala ñu woo ma war a waaye lii dama koy yéex a yëg loolu mooy marqué sa empreinte doon du nit ku baax di wax lu baax rek ba baax. Alaaji Saan dama ko daan dégg mu ni Kiné Lam way na ba nu xam ko Youssou Ndour way na ba nu xam ko Wally Seck way na ba nu xam ko waaye ni diw baax nga ba nu xam la waaye man damaa baax ba nu xam ma rek. ngay tagg sa bopp. waaw nooy taggee sa bopp ñu tëjee noonu tey lan ngay bàkkee sa bopp comme que tey bis la boo xamante ne nii bis yu gën a neex ci sa bis la boo doon tagg sa bopp lan ngay taggee sa bopp. li may taggee sama bopp Alsaana ma ko wax daaw baat boobu ma gën a neex ci sama carrière moo ma ko wax daaw daa dugg studio way ma way ba ci digg ba mu jékki-jékki dugal baat boobu ni yaa jóge loo ñëw Ndakaaru baax ba bari fayda ba ami nawle
loolu lay tëjee. kon borom nawle jërëjëf